macha allah bi idnillahi taala ñu xam ni lu am solo ngi nii mooy yàlla lu ko yitteel nekkul mooy rëyaayu xar beeg wala boog nag bi rek nga ñëw rëy na wanewu waaw man li ma kii xar bi maa ngi ko jëndee ay millions nag bi maa ko kii yow daal ngistal bi noonu rek déedéet loolu doo ci am dara. lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla lu mu soxla ci ñun mooy ragal yàlla bi nekk ci ginnaaw loolu. kan moo tax nga koy def yàlla kon bu ngistal bu mu ci dugg. naam defal li nga mën soo mënee dimbali ay nit tamit nga dimbali leen yàlla fay la ko borom bi subhanahu wa taala. ñu bari tey amuñu lu ñuy rendee amuñu lu ñuy jëndee ay xar te nekk njaboot da am ay njaboot yàlla mënoon na la teg seen place kon yàlla daf laa jox xañ ñeneen say dëkkandoo avant ngay gën di puukare ak yooyu dimbali leen te yàlla rek a tax. naam may leen te yàlla rek a tax yàlla may la lu gën a rëy mooy aljanna yàlla nañ ko yàlla may. waaw des fois nag ñenn nekk ci ne man de awma lu bari xaalis bi ma yor war naa rendi kii tamit ne war naa rendi kële ne war naa rendi waaye nag lu ñu yor doyul boobaa ci lislaam dagan na juróom-ñaari nit dajale seen xaalis daa di jënd nag daa di koy rendi bokk ko. naam loolu dagan na ci lislaam waaw jëndi nag wala boog géléem mais fii bon moo gën a yomb suñ côté yi jënd nag juróom-ñaari nit dajaloo jënd nag après daa di koy séddale loolu dagan na ci lislaam sunna la te tamit sutura la. kon bul ne man daal foofu rek ma jënd xaru 200 000 xaru 250 000 xaru 150 000 te aw ma ko man li ma am mooy maa ngi am peut-être 80 000 laa am wala boog 60 000 laa am kee am na 80 000 kee am na 60 000 bu dee juróom-ñaar ngeen boole ko mën ngeen jëndi nag ngeen daal di koy séddoo yomb na lool. laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla teguñu lu ñu àttanul subhanahu wa taala. yàlla na yàlla yombalal ñëpp ñi amul yàlla na yàlla may leen ñi yàlla may yàlla na yàlla barkeel yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ba lépp lu ñuy def nekk ka ngir yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ci ngistal dugg bu ci rëy dugg bu ci wanewu dugg sinon rek perte nañ mbokk yi doublement yàlla nañ ci yàlla musal allahuma amin yàlla. mbokk yi ñi nga xam ne ñooy inauguré safara mooy yàlla nañ ci yàlla musal du naan katu sàngara du ki nga xamante ni mu ngi yoon ci yeneen bàkkaar waaye ci bàkkaar yi bokk na ci mooy ki nga xamante ni dafa amoon xam-xam waaye ndekete yàlla taxul woon muy wax muy jàng alquran wala boog muy jàngale. ak ki amoon alal yàlla taxul woon muy maye subhanallah. ak ki am doole yàlla taxul woon muy xeex ci yoon yàlla ci jihaad waaye ngistal moom moo taxoon. loolu nag fay bi fii la yowmal xiyaama perte la safara la nit ki di dem yàlla na ci yàlla musal. kon nañu def te yàlla tax dimbali nit ñi te yàlla tax yàlla na yàlla dimbali ñun ñëpp. yaa ayuha nnaas antumul fuqaraa ila allah wallahu alganiyul hamid ñëpp a ñàq yàlla rek